We back, we back, we back. Guys, lii baax na nii. Gis naa leen gis nam naa leen. Gis naa YouTube nag ñàkk jot. boo nekkee xale fii moom day am ay temps yoo xam ne tolloog weer 2 mois yoo xam ne doo am benn jot da ngay liggéey rek am temps yoo xam ne nag xam nga da ngay am temps pour noppalu ak yu mel noonu loolu moo may dal nag moo tax am na ay semaines yoo xam ne chaque jour wala 2 jours yi nekk ma dugal vidéo Instagram TikTok wala YouTube ay mois yoo xam ne nag kenn du ma gis kenn du ma dégg da ñàkk jot ay ñëwaat nañ ñoo ngi ci bulk ba léegi li gën a leer nag mooy même su ma dugalul vidéo maa ngi entraîné maa ngi lekk maa ngi dem xam nga dugal nutrition bu baax nekk ci ma war a nekk kon vidéo wala no vidéo ñoo ngi liggéey bu nit ñi gis ñuy liggéey bu ñu nit ñi diñ gis ñuy liggéey mais tey pecs la ñuy liggéey mais bala ñoo commencé il faut ñu stretch tuuti nga sama loxo bi di foq mais bi naa leen gis nag commentaire leen boo xam ne yenn façon programme ngeen di def instant yi maanaam far nga bëgg développer sa yaram body building ngay def wala power lifting li ngay liggéey lépp wax ma ko ci comment section bi maanaam sax ñoo bokk li ñuy def moom maa ngi bokk sax yi ñu dem commencé
fii moom su ma koy def bàyyi xel sa shoulders bi ñoo xam ne bi ñuy dem ñuy génn sa loxo bu baax ñoo xam ne ñuy dugal nii mais yow yaa xool rek fu gën a comfortable nga téye fa sa loxo bi boo duggee ba mu ëpp moom triceps lay doon boo génnee ba mu ëpp mën nga gaañu soo si digg bi rek mu yéeg bu diisee nga wàññi ko moo commencé def cardio 2 fois ci jour bi comme ça bala may commencé su ma jeexalee ba léegi sama endurance dafa gën a yéeg ma gën a am stamina bu baax moo tax même sax damay sonn su may exercise nii duma gaaw a sonnee noonu wala li may sonn du bëri kon looloo tax ngeen war di jóg cardio bu leen ko fàtte. sama microphone bi leen mu dee bu ko fàttee saa si
Merci.